nuyu suñu mbokku journalistes yi vraiment di nuyu suñu ay camarades suñu ay frères yu fi teew tey man la Cheikh Tidiane Traoré président du parti Jëf Liggéeyal Askan Wi membre du bureau national de leader de la coalition Jug Jotna tey dañ fi teew vraiment pour dénoncer li nga xam ne actuellement dal na suñu camarade Babacar Lô Ndiaye président du parti Fass Jom démb dañoo annoncé ne dafa jot benn affectation fële ca Matam mu nekk affectation boo xam ne nekk na lu ñu bett par rapport ak responsabilité bi Babacar Lô Ndiaye am ci administration bi ak liggéey bu rafet bu muy liggéey ci dëkk bi actuellement ba ñu xoolee la situation mënuñu ko tuddee leneen lu dul mu naax ne abus d'autorité c'est-à-dire que Babacar Lô Ndiaye c'est un fonctionnaire de l'État fii ku fi nekk fonctionnaire da ngay xaar à ce que fu ñu la yóbbu si mu naax ne dëkk bi nga liggéeyal république bi liggéeyal Sénégal loolu amuñu si benn problème mais ces derniers temps dañoo gis taxawaay bi Babacar Lô Ndiaye am sur le plan politique nekk di liggéey bu rafet ci mise en place coalition Jug Jotna coalition bi nag actuellement dafa nekk di taxawaay boobu nag jàpp na ne xamoon na ne heure bii nii suñ ko mënta teree mu am dinañ ko jéem a affaiblir ñu gis ne moom mu ngi ci administration bi lu ñu mën def mooy jéem ko écarter yóbbu ko foo xam ne peut-être cette activité politique dina xaw a ralentir à ce que pour mën a doxal li moo doxal ñun dañoo gis tey li nga xam ne nguur gu fi jugee nguuru président Macky Sall doon def peut-être di affecter ay opposants ci yenn zones yi pour ñu bañ a am yenn présence politique au niveau dans la capitale moom la fi gis actuellement mënuñu ko tuddee neneen c'est du déjà vu la ñu nekk di gis nii nguur gu fi nekk tey commencé na affecter ses opposants qui sont dans l'administration moo ngi def rëbb dëmm carrément ci administration bi sénégalais yi nekkoon fii doon ko xeexal di xeex abus de pouvoir abus d'autorité di xeex injustice sénégalais yooyu anañu fan lañ nekk tey na lañu yëgal ne carrément nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak nguuru premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi rëbb dëmm ci administration sénégalaise di tànn di cibler ñoo xam ne jàpp na ne ñii peut-être anuñu ak ñoom te dañuy politique am liberté mu naax ne def politique anuñu ak ñoom tey ñu ne ñu jug taxaw ne ñooñ dootuñ nekkati ci yenn position yoo xam ne duñu mën a def ni liggéey politique bi ñu ko war a def normalement mais da lañu wax tey ne lii day gën a renforcer suñu détermination parce que fu ñu yóbbu si naax ne dëkk bi fu ñu yóbbu ba fii ba Kirikoro laa wax tant que ay sénégalais ñoo fa nekk ñun am nañu vraiment taxawaay boo xam ne vraiment am dignité boo xam dinañ def suñu liggéey convenablement di leen wax ne Babacar Lô Ndiaye président Babacar Lô Ndiaye amul benn problème dem Matam fekk fa sénégalais yi fa nekk liggéeyal leen pour l'intérêt du pays mais dafa fekk ne dafa jàppoon ne heure bii nii li mu nekk di liggéey si dëkk bi au niveau de Dakar ak aussi présence bi mu am ci naan politique bi ci espace public bi moo dérangé carrément le pouvoir bi fi nekk muy le pouvoir de Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko donc tey dañ fay réunir tey pour alerter sénégalais yi ne leen actuellement ñi fi nekk tey muy la Pastef ñoo ngi seet képp ku nekk si administration sénégalaise ku ànd ak ñoom ñu jëm la déstabiliser suñu la attaqué wul affecté la ñu ngi lay mettre au frigo wala ñu ngi lay intimider pour à ce que nga arrêté wala nga ñëw ànd ak ñoom wala nga xool ne noo def mais sénégalais yi mais ñun li la doon xeex en fait mais li yàggul ñoom dafa ko ñu sax 2 ans commencé carrément di taxaw di sonal bu naax ne carrément les travailleurs de ce pays su nekkul si administration bi mu ngi nekk ci commerce bi su nekkul ci commerce bi mu ngi nekk ci diaspora bi mais ñii lan lañ bëgg en fait qu'est-ce qu'il veut lan lañ bëgg dañoo bëgg carrément bañ nañu naax ne def seen activité normalement bañ nañu politique bañ nit ñi am seen liberté d'expression loolu mënul nekk donc di wax ne carrément ñun dañuy jug pour attaquer carrément décision bi parce que c'est pas cohérent amul cohérence en fait amul cohérence donc di taxaw tem ne ñun accepté wuñu affectation bi ñu bëgg a affecté notre camarade président Babacar Lô Ndiaye ne ko ñoo ngi si ay côté su fekkee ne carrément taxaw nañ ne ñii lii du yoon on va le combattre parce que décision purement politique la teguñu ko fenn c'est pas administratif basé wuñ ko si ay compétences wala ci ay résultats dañ ko basé si purement politique àndul ak ñoom mu ngi opposé wu pare pour mu naax ne ànd ak la coalition Jug Jotna ñu ne xaaral kii moom duñ ko bàyyi mu nekk fii Dakar di def lu ko neex ñu ngi koy jëm a yóbbu fële mu naax ne à ce que mu arrêté activité politique am voilà donc vraiment ñoo ngi taxaw temm ànd ak moom pour dénoncer te pour combattre décision bi loolu la am ci li may wax di ko wax ne carrément ça na fait que commencé lii nii ñoo ngi koy xaar te nous sommes prêts à tout wasalaam
Merci. Ensuite, Non, on va y revenir. On va y revenir. Cheikh Tidiane. Tu as parlé au nom de LFA, c'est bon? Il a parlé au nom de nous sommes dans la même. Ah, vous êtes dans le même village. Ok, c'est bon. Allez, Amidou, venez. Vous avez la parole. Asalaamaaleykum. Donc tey dañoo ñëw vraiment pour masawu Babacar Lo Ndiaye parce que lu ko dal vraiment métti na si biir année scolaire affectation la nag yàgg nañu affecté ay nit am na ñoo xam ne tey ñu ngi biir impôt et domaine ku leen affecté tey Matam dinañu kontaan lu waral lool peut-être parce que da nga fa am ay attache mais jëlal tey envolé ay centaines de kilomètres foo xam ne am loo fa benn mbokk xam loo fa kenn loolu punition lay juróol te loolu foogoon nañu ne après 2024 dootu amati gisoon nañ ko si Guy Marius Sagna tey 2024 bu mu passé ba léegi gis nañ fi benn général bu ñu affecté woon Inde gis nañu benn nit bu nekk impôt et domaine mooy Pape Thiam bu ñu affecté tey ñoomaat cas bu mel nii donc loolu da nga koy ñaawlu Matam nag dara nekku si mais su dee amuloo fa attache tamit day xaw a metti si biir année scolaire mais lu may wax rek surtout mooy impôt et domaine lu fay xew bëri na trop parce que tey Sénégal problème yu bëri yu ñuy gis wala yu ñuy dégg wàllum suuf la wala wàllum trésor mais loo xool laal na impôt et domaine te doo dégg mukk ñu wax dañ fay audité doo dégg mukk ñu ne dañ faa tëj nit loolu il faut ñu saytu ko xoolaat ko bu baax a baax tey dëkk bi metti na Sénégalais ñoo ngi koy ressentir metti na trop si Sénégalais yi te impôt yi sonal nañu trop ngeen baal ma xaw naa dévier mais impôt yi dañoo sonal parce que tey soo gisee impôt yi si ñi di jaay café soo demee Auchan ñoo leen laaj droit de timbre ñi di jaay téléphone ñoo leen sonal impôt donc lu ñuy dégg impôt bëri na donc tey impôt sonal na Sénégalais yi sonal tamit ñi di liggéey si biir impôt moo tax tey ñun ñëpp toog fi tey am débat bu ñu am tey vraiment kàddu yi du gudd parce que lu ma bëggoon wax yëpp ñi ma jiitu waxoon nañ ko ba pare mais di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di soutenir seeni mbokk Babacar Lo Ndiaye si difficulté yu mu am instant yi jërëjëf. Merci. Mohamed Cissé, vous avez la parole. Après, il faut préciser. Voilà, Il n'y a pas de question, il va préciser. Ils le savent même. C'est bon. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp nuyoo bi ñu di ko commencé ci suñu mbokk journaliste yi ñu jàkkaar lool ñoo ngi leen di nuyu di leen massa coono di wax ni nag li ñu dajale fii tey mooy benn mbetteel bu ñu am ak nu ñu ko mën a waxee recul démocrate bu nga xamante ni tey kenn ku ne jàppoon na ni Sénégal après 2024 ak li fi jot a xew yëpp loolu jeex na fi yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ay homme politique yu nga xam ni bokkuñu ak gis-gis ñi fi nekk di dox suñu yoonu bopp
am ci lu ñu doon dox muy coalition jóg jot na bii war a taxaw ca amul lu ko mën a tee taxaw mu am suñu frère Babacar Lo Ndiaye bu ci bokk nekk impôt et domaine tey ma mën a wax ni ñi fi nekk tey yor réew mi moom ak ñoom ñu bokkoon fenn fu ñu nekk dem ba bokkuñu gis-gis mu nekk ci beneen yoon ñooñu jóg ni dañ koy faagaagal man nag damay jàpp ni lii xew lépp loxo Ousmane Sonko moo nekk ci biir ndax li tax may jàpp ni loxo Ousmane Sonko moo nekk ci biir président Diomaye Faye dafa wax devant tous les Sénégalais que ni muy justice muy lu mën doon du ci dugal loxoom Ousmane Sonko moom wax le contraire taxaw ni magistrature bi am na fi ay juges yu nga xamante ni ay juges yu corrompu lañ bi mu waxee loolu daal ni nag dinañ leen sànni ca xaj mooy wax que ni moom fan la tuddee xaj maanaam dañ leen sànni ca xaj war na leeral Sénégalais yi fan lay tuddee ca xaj ndax dañu gis ni bi mu waxee loolu magistrat yi ñu fi njëkk a jëlee fii Dakar affecté leen ñi ngi leen yóbbu Tamba ma jàpp ni Tamba ci Sénégal la bokk tey mu am keneen ku muy sanctionné muy notre frère Babacar Lo Ndiaye yóbbu ko Matam Babacar nag dafa doon ku nga xam ni léppam dafa set moom tëddul ba guddi mu bàyyi ñaari jeegam dem sóot bote ba déposé ba seen procès ba li ko dal ko Babacar deful loolu ma jàpp ni li gën a rafet nit boo demee ba di ko affecté doo bàyyi ba plein année scolaire mu inscrire ay doomam ñuy jàng nga ñëw ni ko coppet ni ko dama lay affecté loolu yëfu lâcheté la ci monsieur Koné bi nga xamante ni moom moo def lii ñu ngi koy wax ni ko ah man Mohamed Cissé su ma nekkoon place am lii ku ma ko defloo du ma ko def parce que dama koy xool sam bopp munu tey bu fekkonte ni daf ko def période bu nga xam ni période vacances la mais loolu amul problème parce que tamit Babacar c'est un fonctionnaire état am na droit affecté la mais tey mënuloo jàpp fekk nit mu nekk kilifa nekk ak famille am plein année scolaire xale yi di jàng nga jël seen papa taxale ko ak ñoom mais xale yooyu ci bonne situation la ñu nekk yow nga ni Sénégal moo la ñor loolu ci fen la bokk loolu du yëfu nit du yëfu lu kenn xam li ci am nag mooy ñun duñu ko bàyyi nii li ñu nekk muy coalition jóg jot na bii dara du ko tax a taxaw dañ ciy continuer beneen bi ci topp lii xew nii fépp foo xamante ni war nañ ko foo mën a attaqué ca yoon may ñu ko dinañ ko def di wax ni nag ñun Matam ak Dakar la ñu yamale parce que Matam ci Sénégal la bokk ay kilifa yu baax dëkk fa ay nit ñu gore dëkk fa ñoo xam ne tey bu ñuy wër ñi nga xam ne ñu goree di lañ ci politique kenn du leen ci cité ñu nekk ay nit ñu noble Babacar bu fekkente ni dafa war a dem foofu dina fa dem mais defin bi moo ñaaw di wax ni nag Ousmane Sonko nag mu xoolaat toogaayam parce que moom bu fekkee li tax ñu dàqoon ko moo tax mu jàpp ni bokkut ak moom gis-gis war na mën a def loolu moom dafa teewul woon làmmiñam teewul woon tànkam ba lu ko dal ko di wax nag président Diomaye yow lii yow lañ ciy interpellé su fekkente ni yëgoo ko nga yëg ko parce que lii dafa war a jeex ci Sénégal beneen bi ci topp impôt domaine la fay xew dafa bari torop mënuñu lu xew ñu ne impôt domaine ca tey doo gis ñoom benn nit bu bokk impôt domaine yoon dal ci kawam ca tey li gën a jaxasoo ci réew mi partout ci Sénégal muy mbiru suuf ca mbiru suuf mais ñan ñoo koy jaxase waa impôt domaine tey fu mel ni Dakar ku mën a lijjanti lëj yi fi nekk ci suuf bàyyi maam booy jaaw mu tëdd fële di tambaambala ko taxawaalu nga ni yow Sénégal ñor na la waxoo dëgg ak koo mën di doon kon impôt domaine nañ xoolaat ñoom seen doxalin ak seen taxawaay ci biir Sénégal wax bi du mën a gudd parce que lu ci ëpp suñu frères yi wax nañ ko mais daal lu ñu am ci lu ñuy wax mooy lii duñ ko bàyyi te dinañ ko combattre di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Président El Hadj Doudou Cissé, vous avez la parole.